yaa wóolu rabbul arsi maa la wóolu natt yu rëy boole bari jaloore ànd guddug tànk la bari yey loore yaa fi demoon Conakry ci Congo fekki Serigne Touba nee leen ma gongo yaa dem ba romb géej gi romb toore yaa aji umra dem Minna dem Arafa dem Safa ak Marwata ak Musdalifa siyaare fii Madinatul Munawwara mënee fu laa gàggal araam nga sawara Ahmadou Ndiaye Diop Mayoro Fall ak Cheikh Ibrahima Dia yaa leen xamal maqam Ibrahima maam Cheikh Anta rammu nga leen tàggoo nañu sunu baa siyaare nañ Tayba siyaare Touba ajaale nga mbër wommataale say doom tempante Samba Bamba yàquloo sam koom yow Sidi Anta Ndiaye yaa foppa bi ñoo ba fa rasulillahi yëpp ko Serigne Touba ndamul wallahi seloolu nga ngan ñi ci yoonu yàlla fees nga palaat santal te wóolu yàlla maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam yow la français teg natt yi maaraabu ngir xam ne mag nga xawsu mag nga xutbu yoonu murit semp nga seen raaya sawde dañuy jiiroo ba am hidaaya sa boor la ngay xencu fii ba gànnaar naka nga jóg ñu tuddee Seydi Muxtaar yaa njëkk aj Makka ci yoonu Bamba yaay échantillon ci yoonu Cheikh Bamba lu nekk yaa ko ndëkkam ci soo daan yaa niy mosal dinu musal ci ay daan maam Cheikh Anta yaay ni mbala réew mi ci atum bekkoor yaa darabal baadoole yi ak ñi fii buur jirim yi miskin yi mosukat yi waa ñoo nga waayoo amaa ku naan ndox di wiccax baaraam ba te xam ne yow sëñ gaawaan yaa teral ndeyam baayam ba mënee fu laa soxlu ba far sa ndam yi mënee fu laa gotti ba suul sa jëf yi yaa war a sant yàlla yeneen ba ngir foo taxaw ràngoo gëneeli Bamba takkal na lay médaille baatin amul fu koy tekki ku dul borom kun mbërum sëñ Tuubaa mënee fu koo daan ma ngay takkee ndombaam fépp yi diiwaan soxna Anta Ndiaye wàcc na am na yaaram am ilimaan gàllewu leen ci maaram Cheikh Anta Bamba ko joxoon lii baawaan jox ko Daaru Salaam ak gaawaan waaye Cheikh Afia rakk ja nag moomat ilimaan bu ba tëggee mu jëm jàkka bu guddee muy naafila ay rakka ana ku njëkk a Cheikh neel maam Cheikh Anta sëñ Tuubaa da ko ndëkk bi ñu tudd mu ne ko Daaru Salaam wàññal ma dongo yi mu ne ko juróom-ñeent fukk juróom-ñeent boole sa bopp mu ne ko muy téeméer mu ne ko jëlal ma wee la à l'âge de 18 ans dem 19 ans moo tax sëñ Moussa Kane keroog la Cheikh yilif minal muridiina tisxa watisuna mu téeméeral leen moo njëkk a jébbalu ci askanu Mbàkke moo ko njëkk a fekk ci géej gi ci askanu Mbàkke bi mu ñibbisee moom la njëkk a waxal moom la gën a ci Daaru Salaam Cheikh Anta jël fam yow Rasulullaay yëpp ko sëñ Tuubaa magam Cheikh Anta jox na magam ay millions buñ la nee ku mool xaside yi neel maam Cheikh Anta bàyyi Serigne Modou Mamoun bàyyi Alaaji Serigne Takko bàyyi Serigne Ibra Ndar bàyyi Serigne Ibra Astou bàyyi Serigne Cheikh Thioro bàyyi Serigne Moustapha Ceytu bàyyi Serigne Abdou Góora bàyyi Soxna Daba maa ngi sëñ Cheikh Anta Serigne Modou Rokhaya maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam kii yeewaat ci Marseille le 20 mars 1928 journal Le Petit Marseillais def ko à la lune le 1 Saint-Marabout à Marseille venant de Rufisque son arrivée à Marseille une dizaine de Sénégalais musulmans qui se rendent en pèlerinage à la Mecque. Le groupe est conduit par Cheikh Anta. Celui-ci demeure habituellement à Diourbel dans le cercle Bawol, mais sa réputation de sagesse et de sainteté a longtemps dépassé ses raisons. C'est la première fois que Cheikh Anta quitte le continent noir et était curieux de connaître l'expression ou l'impression produite par notre bapticité. Voilà le marabout Cheikh Anta qui parle aujourd'hui alamet borom jannati ilal janna borom Daaru Salaam ak jaaraan bay askatu ko du babu maa ngi